wal ali wa sahbi bi haqqi nahli ya hasiman min jalibatil mahli wahab bisani sami ya rabbal basar li sayyidil basari afdalal busar wahab li al fatha wa yasirul ulum li wasidni minka ilman ya alim madali al qur'anu sahru ramadan wa ma asa miman hababi fayadan ajabanil mujibu yawmal arbuha fi ramadana masasin mutabbiha waccal kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit yu tedd yi, mbokk gox yu fasante ko yi del siwaat nañ ci sunu xasida gi nga xam ne mooy xasida ak taysirul asir fi salati wa taslimi ala al basiri wa nasir li abdillahi wa qadim rasuli sallallahu alayhi wa sallam. ñi di ko ànd ak yéen bis bu ne ak waxtu jot ci heure bi di ñaan sunu borom defal nu dégg ak topp tawfiq ak taysir. bu ko defee démb ñu daanee woon ci bayit boobee ñu yëkkati woon léegi te mooy wal ali wa sahbi bi haqqi naxli ya asiman mi jalibatil mahli mu doon ñaan ci barkeb suratul naxli suñ borom musal ko ci lépp luy bijj ab bekkoor. moo tax sëñ blaat mu baax mi daan na wax ne bu ngeen di ñaan dee leen ñaan xéewal waaye bu leen di ñaan naataange ndax naataange boo gis rek bekkoor ci topp kon da leen ñaan xéewal ndax xéewal de maanaam ren wa ko samp fam samp seytaana xamul ko sax ba koy buddi waaye nee ne naataange goo gis rek bekkoor moo ci topp. moo tax mu ne mu waxoon ca geneen xasida bihi wa uninal xisba baxda tifa il jat bi ci xasida ak minal haqi jaa alhaqu li sax bi. moo tax mu ne kon ci barkeb suratu naxli waxoon naa leen ci saari màkkatul mukarama yi la waxoon nañ démb itam ñaari laaya la te mooy 128 laaya te itam la muy jàngale ci njëlbéen saar wi mooy liñ doon laaj yonent bi salaay salaam bis pénc ci kañ la nga xam ne dafa bokk ci xëy bu yoo xam ne loolu kenn xamul ko dikk ak bis pénc ci ndax wa maa yudrika la'alla saa'ata qariban wala nga ne takkuunu qariban. bis pénc moom suñu borom xamalul ko kenn waaye nag mandarga yëpp yam joxe woon yëpp ak yonent bi joxoon yëpp fu ni jamono yi ñëw na. bu demee ba weñ di wax, bu demee ba nit ñi toog ci télé yi di wax lu nit ñuy wax di woote woo yàlla di wootoo akub yonent loolu yëpp fu ni feeñ na ci réew mi. moo tax yàlla bi mu leen di tontu daf ne atta amrullahi fala tastanjiloo da leen tontu ci siqatul mahad yi neewul na leen mu ngi ñëw waaye dañ leen ñëw na ba noppi. kon loolu mat naa bàyyi xel. kon mu bokk ci saari màkk yi muy tekki ak yëmbu yi ngeen di gis nga xam ne nañ ko jàngale woon démb rek wa awha rabbuka ila nahli an itaqasi min al jibali buyutan wa min as-sajri wa mimma yahrisuuna suma kulli min kulli samarati fasluki subula rabbika sululan yaxruju min butuniha sarabun muxtalifun alwanuhu fi sifa'un linnaasi inna fi zaalika laayatin liqawmin yattafakkaruun. sun borom na ñoo wax yu yëmb yi ba noppi ñi dem tàggi ci doj yi ak garab yi waaye buñ tàggee ci garab yi ba noppi di lekk ci meññiti garab yi ba noppi nag tàgg fa def fa ab lem nga xam ne nit ñi dañ koy jëriñoo ba noppi nag tàgg gañee tàgg nool ci garab yi dañuy génne ci seen biir yi ay xeeti lem yoo xam ne dafay wuute ay couleur bu ko defee nit ñi da ko jëfandikoo mu nekk saafara ñeel ni ñëpp. kon lem saafara la, alquran moo ko waxal boppam bokk na ci li may wax ne saafara la. loolu moom ñëpp dëppoo nañ ci ne lem am na saafara yoo xam ne buñ la bëgg a wax nga jëfandikoo ko dañ naan la boole ko ak saafara. kon gis nga xikkam boobu suñu borom génnee ko ca biit yëmbu. kon xam ngeen ne dara xeebul yàlla lépp lu mu tudd ci alxuraan rek xeebul. moo tax bi laay ji wàccee saar yi wàcc yéeféet ñi ne yow Muhammad yow sa yàlla ji kanaa day bëgg a dof moom day wàcc bay wàcc sax yëmbu day wax yu sax yëmbu. ah loolu de masuñ koo gis nag. muxtalifun alwaanuhu fii sifaa'un linnaasi yàlla nag lam cee jàng rek lii de ay kawteefan ci waaye ñi ko mën a xelaat bëggam ko mën a nangu ne yàlla mooy ñi gëm yàlla ba noppi te mën a am xelaat di xelaat ci seen borom tabaraka wa taala. kon mu ne yaa asiman min jalibatil mahli yow mi nga xam ne yaay ki ma musul ci lépp li bijj ab dokkoor. tey ñu war a dalee ci wahab bisa nisaami yaa rabbal basar li sayidil basari afdalal busar. muy bayit bu neex, bayit bu rafet ni ko sëñ bi ràbbee nga xam ne xeetu jinaas la. ndax booy xool ci woy wi def na yaa rabbal basar delli na basari delli na busar nga xam ne xeetu jinaas la lu rafet la ci woy wi te sëñ bi bëgg ko lool ci wàllu woy. mu ne yow sun borom wahab maa ngi lay ñaan nga may ma bisa nisaa mi ci bii xasida tamuy taysirul asir. maa ngi lay ñaan wahab yàlla na nga may bisa nisaa ma ci wii xasida nisaam ci turu xasida gi la ndax waxoon naa leen xasida gi dafa bëri ay tur. dana ko tuddee ay xuruuf ak yu bëri yoo xam ne ak nisaam dana ko tuddee yëpp dafa bokk ci turu xasida yi. la muy tegtal rek mooy màggayu xasida gi. mu ne wahab maa ngi lay ñaan nga may bisa nisaam ci biir xasida
te muy Taysiroul Assir yaa rabbal basar yow yàlla muy borom bi defi na nga may ci xasida gi di Taysiroul Assir li sayyidil basar yi ñeel ki nga xam ne mooy sangum bi defi afdalal busar ki nga xam ne mooy ki ngër ci mbindeef yi gis nga yaa rabbal basar li sayyidil basari afdala busar benn bokk rek sa morom mu ne yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga may yow mi borom bindeef maa ngi lay ñaan nga may ci xasida gii ñeel sangu bindeef yi ngën ci mbégte kon loolu day teg leen Taysiroul Assir xasida la goo xam ne gu mucc ayib la foo koy jàng yonente baa ngay bég foo koy jàng feeg noppihoo ak foo ko mën a jàngi rek na la wóor na la yaa ngi bégal yonente bi salaay salaam ak boo ko yëgee ak boo ko yëgut ndax Sëñ Tuubaa ko bind wa abbi sa nisaami ya rabbal basar li saydil basari afdalal busar mayal kii nga xam ne mooy yonente bi mooy sangu mbindeef yépp na nga ko may nga xam ne mbindeef bu ne mbindeef lépp day dugg jinne yeeg nit ñeeg malaaka yeeg lépp dañuy bokk ci mbindeef yi mooy sangu mbindeef yi mooy kii ngën ci mbindeef yépp na nga ko may ci xasida gi ngën ci mbégte moom yonente bi salaay salaam mu ne wàcc xaaluhu miftahul xuyóori wal maram wa xayra ajrin wa ridan bilan siram yow sun borom wàcc xaaluhu yàlla na nga ko def moom xasida gi miftahu muy caabeeg al xuyóori yiw yépp bul bàyyi benn mboolem yiw yi rek maanaam na nga ko sotti ci xasida gi na nga def maanaam kuy jàng xasida gi mu mel ni bu fekkoon ne yiw dafa am caabi bu ñu koy tijjee boo jàngee xasida gi rek yiw yaag naan wut di la topp si ngir li nga taxoo xasida gi kon xasida gi lii rek tegtalewaat ne xasida gu màgg la gannaaw bi mu waxee waxab bisaani saami yaa rabal basar delluwaat ne wàcc xalhu nga xam ne da ko ñaan yàlla te lépp loo xam ne wax na ne wàcc xalhu la suñ borom baat la boo xam ne ni ñu koy firé mooy jaxalta suñ borom fekk na mu def ko ba yàgg ndax lépp lu mu ñaan boromam rek bala mooy ñaan bay daanee xalimam fekk na liy firndeel suñ borom nangul la ko ñaanam a jàbb nii rabbu sama nga xam ne nee nañ nangu gi mooy ndakk ñaan gi suñ borom tabaaraka wa taala mu ne wàcc xalu yàlla na nga ko def moom xasida gi di Taysiroul Assir yow yàlla miftaaha nga xam ne tey boo ne miftah mooy benn caabi masala ñu ne la tey yiw mi ngi fii kat ab depp la benn caabi rek caabi yi lu ñu bëri benn rek ko mën a tijji depp magasin yi suñu borom yi nag dafa am caabi joo xam ne moom rek moo ko mën a tijji doon na caabi joo ci dugal rek mu mën ko tijji déedéet dafa am caabi yu ko mën a tijjil mu ne nag na nga ko def moom xasida gi muy caabi yiw yëpp yiw fu mu mën a nekk rek boo jàngee xasida gi mu mel ni yiw yëpp yaa ngi cay jot lu yéeme la mu ne miftaaxu muy caabik alxuyóoru yiw yëpp wal maram waaye nag ak càkkute fi nga xam ne raama raw man baatam masdar mi ci la ko tëgg nii rek mboolem càkkute fi mboolem yiw yàlla na nga def xasida gi muy caabi yiw yëpp ak càkkute fi maanaam yiw fu mën a nekk ak loo mën a sàkku rek boo taxoo xasida gi mu mel ni dangaa tikk sa caabi di tijji yiw yooyu mboolem li nga sàkku itam dalay jege nga mel ni da nga koy ñodde muy ñëw fa tabarakallah du la jege waaye nag wa xayra ajrin ak ngën ci payoor na nga ko def wa xayra ajri moom xasida gi muy ngën ci payoor wari dan waaye nag ngën ci ngërmande bi leen siraam ci payoor ngën ci payoor goo xam ne ak ngën ci ngërmande goo xam ne bi leen siraam ci luru dog ndax boo ne wa xayra ajrin da nga cee nattalewaat beneen xayra mel ne da nga cee taqdir wa xayra riddan wa xayra ajrin da nga cee nattalewaat wa xayra riddan waaw bi leen siraam nag wa xayra ajrin ngën ci payoor wa riddan ak ngën ci ngërmande bi leen siraam ci payoor ak ngërmande goo xam ne du dog mukk nga xam ne payoor ga ca gën nga xam ne ngërmande ga ca gën xam ngeen ne ngërmande yàlla nee na ngërmande mooy li gën a jafe waaye mooy li gën a màgg ku am ngërmande yàlla ñàkkoo dara kon xasida gi day joxe payoor waaye day joxe ngërmande yàlla moo ci gaaw waaye ngërmande ak payoor gu du dog kooku moom yeneen mbir la waaye bokkut ak mbir yi ñu xam waaw ngërmande ak payoor gu du dog nit ki bëgg na ngërmande waaye nag bu amee ngërmande bëgg na payoor suñu borom tabaraka taala ñaar yëpp nag dafa daje ci biir xasida yi wa xayra ajrin gën ci payoor wari dan gën ci ngërmande bi leen siraam Sëñ Tuubaa nee na moom nag dafa xam ñaan dafa ràññi ñaan mën a ñaan ba buy ñaan boromam du fàtte dara du bàyyi dara moo tax mu ne bi leen siraam ci luru dog ngërmande gi payoor gi yëpp tabarakallah